mbokk yi noo ngi leen di nuyu te di leen balu àq di leen balu àq di leen di ay leeral ci naafile yi ñuy def ci weeru koor. naafile yi ñuy def ci jàkka yi fukki rakka lay doon, alquran lañ cay jàng rakka bu na robo li ci ëpp. ñi mënut alquran suratul ixlaas wala saar yi ci suuf alam tara ba suuf wala lañu man rek, waaye faati ak alquran lañ cay jàng buñ noppee door a def safa ak witr. waaye ma xam le ne naafile yi nga xam ne dafa bari ngëneel te sëriñ soxna bu jëlee ko fu wér a wér fu wóor a wóor ngir baaxee ko jullit ñi, yàqu dara ci naafile yooyu. ku bëgg a bokk ci naafile yee demal ca mbooloo ma ànd ci naafile yee ba àggal ba fukki rakkaa yi àgg. yow mi bëgg a def naafile gii nga bañ a def safa ak witr, bàyyi ba ñu noppi nga naafile say naafile sëñ Suhaybu boo noppee door a def safa ak witr. lu mu guddi guddi nag baax na ba minuit ba 1 heure ba 2 heures, waxtu yooyu yëpp waxtu yu naafile la. waaye boo ko teelee tëj nag def safa ak witr doo ko mën a defaat. moo tax manis naa boole yëpp ndax lu baax du doy. ànd ca mbooloo ma ca jàkka ya, waaye boo noppee def naafile gii nga xam ne daa bëri njariñ lool te boroom doomi Sëriñ Tuubaa la, boroom xam-xam la, lu mu wax fu wér la ko teg. kon nanu ko jariñoo, waaye nanu jariñoo it jullit mbooloo ma ànd ci jàkka ja. lenn mën na caa bañ a yàqal moroom ma dara. leeral yooyu rek lañ doon leeral, bëgg ñëpp xame ko noonu.